بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. Assalamualaikum warahmatullah. Maa ngi tudd Abbas Kunta war a tari suratul Yusuf fii mooy daara al irsul Bekaay Kunta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب
وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي صدر عن نوره أنوار النيرات وربما فلت تلك النيرات وأنواره دائمة طلوع على نعم الظاهر وعلى آله وصحبه وسلم. jongi leen di delloo nuyoo l'islam ñoo assalaamu aleykum. cosaanu daara ji ak turu daara ji al irsul bekkaay li muy firi moo di ne dafa jege sama tur waaye du man mi moom daara ji moo tax mooy al irsul bekkaay mooy donoy ñi bokk ci bekkaay Cheikh Ahmadul Bekkaay. Cheikh Ahmadul Bekkaay mooy aaxirul lafraat mooy ki mujj ci doomi kunta yi nekkoon benn ndax kunta ci Uqba ba ci moom par benn nit ñoo doon nekk ci àddina bi, benn nit boo xam ni ku góor la ku am soxna am ay doom. yàlla dafay dogal buy balaa génn àddina njabootam yëpp génn àddina ba kenn des mu dénk ko lii mu koy war a dénk ci ay secret ak yi muy war a doxal. loolu nag dañ ko doon donnante ci Uqba ba bi muy yegsi ci Cheikh Ahmadul Bekkaay. Cheikh Ahmadul Bekkaay moomu nag moo am ñetti doom, Sidi Amar Cheikh ak Xaaj Bubakar ak Sidi Mahamadul Kunta Saxiir. ñooñu nag ñoo jur famille kunta yëpp tey, maanaam kunta bu mu mun a doon ci àddina bi ba léegi bi ñu koy mujjee recensé ci liñ ci xam dem nañ ci 1 million personnes ci bu jóge ci genn góor goo xamante ne bi nituk lislaam la ko ñoo xamante ne bi ñëpp it ci lislaam ak ci sunna la ñuy dund. kooku nag di Cheikh Ahmadul Bekkaay moomu dono boobu nga xam ne ñooñu moom la ñuy donn di ko donnante, sunu maam bi nga xamante ne mooy Cheikh Bunaama moom mi ngi bokkee ci côté Aboubacar ci doomam yi la, Sidi Amar ci doom yi nga xam ne ñooy waajuru Cheikh Sidi Mokhtar, Sidi Mahamadul Kunta Saxiir mooy maamu ñi ëpp ci Mauritanie ak ci Mali bi ak yooyu. Cheikh Bounama nag moom moo ñëw ba egsi fii ci Sénégal. bi muy ñëw Sénégal mi ngi fi ñëw 1780. bi mu ñëwee am na dëkk yu bari yoo xam ne nekk na fa avant muy nekk ndànk nekkoon na ci ay dëkk. booba it mi ngi wër bërëb bi dafa nekk di wër ba am ay soxna. takkoon na fi ku ñuy wax Makoddu Jóob di mbokkum Lat Joor mu ko jege di bàjjanam sax, kooku moo jur sunu maam Xalifa ak Cheikh bu mi sanc Njaasaan ak Zeyna Abidin, kooku Makoddu Jóob moom moo leen jur. moo amoon beneen soxna boo xam ne moo jëkkoon a nekk awam muy Paye Fay, mu dëkk fële ca booru ca Fatick, bokkoon ci buur yi santoon Fay foofu ca la bokkoon. kooku moo nekkoon ab aawam, moo jur ay doomam yu mag. mu amoon doomi soxna it beneen bu bokk ci Njuufeen gi dëkk foofu it ci booru Fatick ci ay jaxaaw ak yooyu ñu sant Juuf, mu jël fa Coro Juuf. Coro Juuf it maanaam moo jur Sidi Maxtaar moom ak Bunaama nag mooy caatam, moom amul njaboot. Sidi Maxtaar moo mujj nekk xalifaam, dégg nga Coro Juuf moo ko jur. Sidi Maxtaar moomu moo jur
yaayu waajuru sama papa maanaam Mbarka mi jur sama papa Sidi Maxtaar moo ko jur xalifa mi nga xam ne Makodou Diop moo ko jur moo jur bàyyi sama papa moo jur ki jur bàyyi sama papa moo jur bàyyi sama papa moo jur bàyyi sama yaay ñoom ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi dono bi di ñëw ba ci kon ci seexal bekkaay mi taawam bi mu fi bàyyee daara ji moom Cheikh Bounama ndax bi mu ñëwee daara la sanc mi ngi sanc ndànk ci 1800 dëkk bi 1800 la ko sanc ci bi mu fi nekkee ci 1800 sanc fi taxawal fi daaray alxuraan fi mu ko defoon fële ca gent ba yàlla dogal na am na ñeneen mbindeef yoo xam ne sama borom sàkk na leen gise naa ñoom ci baatin ñooñu daal yàgg gu nu fi yàggoon xamal nañ ko ni ko fii ñoom mënuñu fi jóg te moom fi la leen fekk te ñoom daal bu ñu sañoon moom mu randu ndax ñoom mënuñu jógati daal loolu dafay gudd histoire bi du ci xaj maanaam mu randu si moo waral mu randu si ba fee ñu ko denc ci wetam mu dëkke foofu maanaam bàyyi leen ay lu xaw a sori waaye ba tey loolu ci suufu ndànga la mu toog foofu ba génn àddina ci 1840 ci 1840 bi mu génnee àddina ci at moomu ci la cheikh bu ganee àddina muy caatam ak Bounama mi ñu ko tudde ñaar ñooñu ñooy ay caatam yi ganee àddina ci ginnaawam ci 1840 xalifaam bi nga xamante ne bii moom moo magoon ci jamono booba ci ay doomam te Roqaya Kumba Sérif di yaayam ñu di ko wax Seexal Bekkaay mu toog waaye toogul woon ci xilaafa gi waaye moo wuutu baayam ci xilaafa digal gi mu ko digal ndax bi muy génn àddina daf ko waxoon ne ko dafa am lu mu ko jox ne ko tëjul nga def ko te nga toog déglu ma xam nga nitu baatin nag loolu moom sa borom daf koy defal ay nit léegi mu daal di sant taalibeem bu ñuy wax Ahmedou Touré ci waa Lappe yi la bokk góor gu bari woon xam-xam la mu ni ko yow na nga nekk na nga ma wuutu ci dongo yi wuutu ma ci jàkka ji ni Seexal Bekkaay na nga toog nag nga déglu Seexal Bekkaay daal di tëju na ñaar fukki at Ahmedou Touré yore daara ji ak jàkka ji bi nga xamante ne bii loolu am na ba ñu am atte boo xam ne dañ koy atte ci jàkka ji loolu yëpp nag bu ñu noddee dina dem julli ji ci jàkka ji moom Seexal Bekkaay dellu si waat bu dégg nga mu benn bis nag ñuy atte benn atte ci tisbaar mu romb leen julli ji ñëwaat romb leen ba tàkkusaan mu romb leen atte bi te mu taxaw laaj leen ñu wax ko mu atte ko ci gàttal keroog la ko góor gi Ahmedou Touré ni ko sëb dëkk nga noonu léegi nag jot na pour nga jël sëb dëkk donc ci la toog moo tax xilaafaam ñuy wax 45 ans waaye 25 ans yi moom la toog 20 ans yi taalibe baayam moo ko jiitu woon moo ko nekk ci la ko jébbal xilaafa ki bu fi léegi 45 ans yooyu ci 1883 nga xam ne 43 ans après bi Cheikh bu amee 43 ans léegi dégg nga ci la ci la war a dem sanc Njaasaan maanaam mu ne war a nekk dégg nga 1883 ci 1883 booba dégg nga ci la sanc Njaasaan léegi magam bi mu bokkal ndey ak baay léegi daal di ñëw toog muy Mouhamadul Khalifa daal di toog ci xilaafa gi ci fekk na ci loolu mu ngi nekk fekk Seexal Bekkaay am na ñeent fukki at ak juróom ci xilaafa gi génn àddina moom mu toog ci xilaafa gi ci 15 ans léegi ci dama koy gàttal parce que ñoom ñëpp bu ma ko bëggee topp dafay gudd léegi nag li ma bëgg a wax foofu rek du ñoom seen histoire laa bëgg a wax waaye maa ngi bëgg a wax histoire alxuraan ba jógee ca Uqba di ñëw maanaam ba egsi fii noonu muy doxe ba egsi fii nga xam ni du man maa ko sos du dañoo nekk ñoo xam ni ay tuubeen lañu ñu sanc dégg nga déedéet
maanaam alxuraan di Cheikh Bounama daf ko fee indaale ñooñu di ko doonante noonu la ñëwee ba ñëw nag Mouhamadul Khalifa moomu ci gàttal mooy waajuru Sidi Maxtaar mi waajuru sama waajur ci gàttal kon daara ji day doonante noonu ba yegsi ci sama waajur ma jàng alxuraan ci biir kër ga ci ab jarbaatam Abdou Kabe mu jàngal ñu alxuraan ñu jàng fi alxuraan ba pare daara jooju nag continuer ci biir fi ma ko jàngee ba noppi continuer na waa nekkoon naa man ku yore woon daara ji ci jamono yooyu bi ma ko yoree nag ak dem jàngi dem naa fi Touba dem naa fi Kaolack Kër Bañes dem naa fi ci yeneen i école dem naa fi Mauritanie foofu yëpp loolu man sama jaaruwaay la waaye bi ma demee ba dem naa fi Dakar foofu yëpp doon naa fa jàng mais bi ñu dellu si waatee sunu xalaat mooy continuer waat daara ji nga xamante ni moom lañ fi bàyyi waatoon continuer gi nag mooy ñu am gis-gisu ni nan ko gën a yaatal ñu defar ko di ko jàngale ci sunu biir kër ci biir kër ga fale def ko mbaar dégg nga di fa jàngale jël fa ab jàngalekat mu nekk fa jàngalekat bi nekk na fa ak ñun juróomi at ba yàgg ñu am ay wëllëre yoo xamante ni bi jàppale nañu ci xalaat bi jàppale nañu ci seen doole ñu am gis-gisum ni nanu génne daara ji foofu nan ko yaatal ñu ñëw taxawal daara ji fii jël benn hectare daal di koy tudde nag al irsul bekkaay loolu moo waral tur yi waaye donoo gi ak sos gi du ñun ndax dañ koo sof rek ca fi nu jànge ak fi nu ko jëlee loolu nag moo waral mu daal di ñëw nag tudd al irsul bekkaay mu nekk donoo boo xam ni képp koo xamante ni bii bokk na ci Cheikh Ahmadul Bekkaay ilaa yawmil xiyaam sa donoo la dafa naa loolu dafa naa leer na waaw. عليكم يا أحبتنا السلام وأهداكم من في رحمته السلام وأسكنكم في جنات من فيها تحيتهم السلام السلام الله عليكم ورحمة الله جميعا ñun ahlul Qur'an sant nañu Yàlla julli ci Ahmed gërëm Sëriñ Bekkaay ñun ahlul Qur'an sant nañu Yàlla julli ci Ahmed gërëm Sëriñ Bekkaay Seexal Bekkaay mi fekk dara def ko dara Irsul Bekkaay def nañu dara ba ñu nekk dara ñu rasagaña waa Irsul Bekkaay fu ñu dem raw fa suñuy wax ñu jël ko ku ñu gis ràññe ñu ndax Irsul Bekkaay ku ñu xam jàpp ñu ku ñu dégg wari ñu jiital ñu ci lépp ndax Irsul Bekkaay ñi ñu mag fonk ñu suñuy maas yàgg ñu suñuy rakk bëgg ñu ndax Irsul Bekkaay suñuy noon ragal ñu ndake dellu ginnaaw ñun ñuy dem kanam ndax Irsul Bekkaay kon ñoo ngi ñaan buur moom mi yor nguur mu jëlle nguur jox Sëriñ Bekkaay kon ñoo ngi ñaan buur moom mi yor nguur mu jëlle nguur jox Sëriñ Bekkaay guddalal faanam si bépp anam fop lépp luy ndam jox Sëriñ Bekkaay gëm nañu tay ji lu fi mami bàyyi yaa ngi si dooni yow Sëriñ Bekkaay yal na lépp mat sax sa nga fekke lépp sax njariñ yépp foofu sax yow Sëriñ Bekkaay yal na lépp mat sax sa nga fekke lépp sax njariñ yépp foofu sax yow Sëriñ Bekkaay ñaana leen kii sax Aliou Bekkaay asral mu yokk si lépp ak Sëriñ Bekkaay ñaana leen kii sax Aliou Bekkaay asral mu yokk si lépp ak Sëriñ Bekkaay ñaana leen kii sax Aliou Bekkaay asral mu yokk si lépp ak Sëriñ Bekkaay mu leen si cat bu leen kenn mën a jat jiitu it ay njiit moo Sëriñ Bekkaay salaatullahi ala saydi Taha alayhi wa sahbihi ak Sëriñ Bekkaay xasidatun kutibat wa bahruhun jumilat law kunta tasalani an bahri demal xamuma
قصيدة كتبت وبحره جهلت لو كنت تسألني عن بحر جمع الخم. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. naa mën a sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu wax ni man la Oustaz Assane Sarr di jàngale fii ci daaray Irsul Bekaay di xale yi ngeen déggoon léegi ñuy tari di wax programme mu njàngale mi nan la demee muy bu nu yeewoo dinañ yeewu 5 heures wala 4 heures commencé jàng li nga xamante ni moom mooy darsu yi muy bind yi di ko continuer jàng bu nu julee ba pare ci lañ koy tari ginnaaw bu ñu ko taree après ñuy jàng almuraaja yi muy nafar yi bu nu bu 8 heures jotee ñu génn pour mën a ndékki xale yi dalluwaale tuuti après ginnaaw 8 heures dañuy daal duggaat incha allah buñ duggee ñu commencé waat jàng almuraaja yi continuer di ko jàngee noonu ba 9h30 ñu commencé koo tari bu continuer njàng mi ba midi 30 ñu wàcc noppalu ba 15h bu 15h jotee ñu duggaat continuer muraaja ngoon yi ak ñiy jàng darsu ngoon ñu jàng ko ñoom itam bu 4h jotee ñu commencé tari ginnaaw bu ñu taree pare ñu jàng muraaja ngoon yi bu 18h30 ñu wàcc noppalu ba ginnaaw bu ñu jullee timis ba pare ñu commencé waat njàng mi muy darsu ñu war a tari fajar incha allah bu ko commencé jàng ba ay 21h 21h30 yooyu ñu daal di wàcc incha allah. daanaa bi ñu jógee ca kër ga ñun waajur yi bi ñuy jëlee mbir mi ci ñoom dañoo yoroon ay taalibe ñu nekk ci kër ga taalibe it mënoon nañ tudde loolu internat waaye taalibe yi ak waa kër gi ñi jàng ñi jàngul yëpp dañoo bokkoon di tëdd di bokk di lekk di bokk di liggéey di bokk di jàng noonu la ko mag ñi doon doxale ñun ci loolu lañ juddu ci lañu jàng ci lañu yaru waaye bi ñu amee xalaatu ni na xale yi def rek dootuñu am beneen métier du ñu def dara lu dul jàng naam dinañu liggéey waaye du doon liggéey boo xam ne day yàq seen jàng waaye jàng daal mooy li nga xam ni moo gën a nekk li ëpp ci seeni waxtu ak yar ñu ni loolu duñu ko mën a def lu dul ñu beru ak ñoom beru gi ñuy berook ñoom nag loolu moo waral ma ànd ak ñoom ñëw dëkk fii ci internat bi mu nekk loo xamante ne bii nag ñu ngi ci góorgóorlu sunu kem kartan jël ab jàngalekat sunu doom Abdou Karim mooy jàngal ñiy jàng xam-xam kem kartanam lim dégg nga ki ustaas bi mooy jàngale alxuraan ñeneen ñi nga xamante ne bi mooy sama yeneen doom yi ak man dañ leen di jàppale ci xool beeg jubbanti beeg yeneen yi nga xamante ne bi maanaam xale bi jàng dina ko soxla daara ji ñuy jàngalee dina ko soxla ki ñuy jàngal kiy jàngale dina ko soxla loolu nag ñun ñoo ko jël en charge ñi nga xam ne it ñoo fi indi seeni doom comme ni nga ko laaje kenn musu fee indi doomam ba ñu teg ko ci benn kii amul kenn koo xam ne wax nañ ne la da ngay fay lii wala lii mënul ñàkk wala kii am na ñoo xamante ne bii bu ñu amee seen ñaari junni jox ma ko bu ñu amee seen ñeenti junni jox ma ko waaye nag ci seen coobare rek lañ koy defee bu leen neexee def ko weer wi bu leen neexee bàyyi ko waaye ci seen coobare rek lañ koy defee loolu nag sax dégg nga duma ko ñaxtu waaye mënoo ci am juróomi nit maanaam ci juróomi nit ci biir xale yi yoo xamante ni seen waajur dina ko def amul dégg nga am na nag ñoo xam ni wax dëgg yàlla suñu amee dinañ joxe li ñu am waaye amul kenn koo xamante ni bi gàddu na ak pay guñ ko teg wala gàddu na ak pay gu mu teg boppam xanaa li mu def ko yàlla nag moom mi ngi ñuy dimbali ñu yor leen ci noonu yalwaani wuñu taxawaalu wuñu ku ci feebar bu fekkee ci hôpital bi ne fii moom faj mi foofu la yem man maa koy faj ay waajuram duñ ci jote su rombee foofu nag du ma am jotu bàyyi fi ñeneen ñi di ko yóbbu
kon bu boobaa damay woo waajuram rek ni ko jëlal sa doom nga dem faji ko su wéree nga delloosi ko waaye su dul loolu ci faj mi ci dundal gi ci jàng gi ci yar gi loolu yëpp ñun jël nañ ko en charge lu ñu mun suñ kenn kàttan ñu def ko ci waaw xale yi léeg-léeg ñu dem 100 personnes léeg-léeg ñu yées ko lii tax ñu di ko yées xale yi li ëpp ci jamono yi passé rek 20 personnes maanaam wala ci yàggul 20 personnes wàcc nañu wala 22 ñaar ñoo ci xaar ba tari maanaam ñi ci xaar tari day néew parce que tari alxuraan dafa metti te xale bi bu wàccee te waajuram ci boppam moom ñu bari ci waajur yi jafe-jafe bi parce que loolu mën na dugg ci biir jafe-jafe yi waajur yi jàng yi li ñu bugg ci xale bi pour jàng dafa soriwul parce que ñoom dafa na ne bu xale bi wàccee rek wala mu fer ijji war nañ koo mun a yóbbu te nit bu fekkee da ngaa bugg ci moom lu rëy maanaam faw nga bàyyi ko ci nu jafe-jafe bi toll maanaam noonu la njariñ li di toll waaye xale bi su fekkente bi dafay jàng ñu ni wàcc na rek nga daal di koy ñëw jël ko ak jëlin woo xamante ne bi sax nag du nekk jëlinu nit ndax am na ci ñoo xamante ne bi bu ñuy jël seen doom du ma ko yëg maanaam dañuy fexe ba xale bi daw wala ñu yónnee ko paas wala ñu wax ak kenn wala ñu fexe ba déey ko wala maanaam daal ba nga xam ne xale bi bu ñëwee ci loxoom moom du ci def lu dul daal di koy téye rek te fekk na maanaam moom bi mu koy indi xam na ne xale bi mu indi wóor na ko ni bi mu koy indi jafe-jafe bu mu am ci xale bi moo tax mu indi ko fi ndax lu néew ngay gis ci xale yi ci yi ñu ma indil boo ci seetoon ñu néew ngay gis koo xamante ni bi jamono yi ñu koy indi école bi soxla na ko day nekk xale boo xamante ni bi bu ko école bi soxlaay doo ko mën a yot école bi ci ñàkk xelam ci xel mu tëju ci jël yëfi jàmbur wala yeneen i jubadi wala muy sawlal fekk na yow da ngaa luye sa néeg dafa xat wala fi nga maanaam xale bi dafay am ay defa yu baree bare yu tax nga ni naa ko yot daara ja loolu moo tax su ko defee nag daara ji day mel ni moom mooy maanaam comme awma pexe naa ko sànni ca daara ja léegi nag soo ñëwee dégg nga ñu di la ko defaral ndax xale bi am na ñàkk xelam ñàkk xamam bu jaxasoog ay moroomam ci biir loolu rek dañ koy soppi ñuy jubbanti di won di dégg nga ba léeg-léeg yàlla dinañu ci dimbali ba su ko defee xale bi bu dellu see sa kër da nga naan ndax da ngay gis ci moom yeneen yi lu la jaaxal su ko defee nag ñaare yaay ja wala baay ba day gis ne loolu am naa ci ay cas yu bari yoo xam ne mënoon naa leen a tudd waaye su ko defee dañ naan léegi xale bi bu boobaa dañ koy téye daal di fexe defaral ko këyit daal di dugal ca école ba loolu xam nga day daal di dugg ci biir jafe-jafe léegi bu ma limee ci ñaar fukki yi nga xamante ne bii tari woon nañu nii alxuraan ñaar rek ñoo ci toog xaar ba tari léegi ñi ci des ñaar 20 yi ci des yëpp daw nañ ñi gàmbi leen dëkk ñii feneen maanaam kon loolu bokk na ci jafe-jafe ndax xale bi toog nga yore ko 7 ans wala nga yore ko 5 ans wala 4 ans wala dégg nga ba mu am na ci ñoo xamante ne bi seen xel neex na neex goo xam ne bi ñu fi ñëwee 1 an rek lañ def wàcc alxuraan 1 an am na xale boo xam ni macha allah musuma gis ko mel noonu bi mu ñëwee dal alxuraan fi la ko dale weer bi mu ko dale bi mu dellu see fekk na mu tare alxuraan mu wàcc léegi benn at ci la ko jàng xam nga kooku su fekkoon bàyyee nañ ko maanaam pour mu tare alxuraan bokk ci borom xam-xam yi lu yomb la waaye dafa daal di commencé daw bàyyam bugg na mu jàng mais moom moo commencé di daw ba mujj noonu la mujj demee yu ci bari nag noonu leen koy dunde waaw loolu daal bokk na ci yi nga xamante ne bi mooy jafe-jafe. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar man la Ibrahima Kunta di doom ci Serigne Bekay Kunta bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a sos lii àndoon ko ak Serigne bi muy door
doore ko ak moom itam maanaam nekk ci doon nab nabi man ak samay rakk ci place bii nga xam ne moom la ñu duppee maam Cheikh Ahmed al Bekkaay muy al irsul Bekkaay yi di ndono ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ahmed al Bekkaay di mboolem képp koo xamante ni maanaam kunta nga sant rek ci moom nga soqi ko waaye li nga xam ne moo ñu ci ñor rek mooy place bi bi nga xamante ni bi sanc nañ ko maanaam man la fi sëriñ bi tegoon mu jiite ko nekkoon fi di nab nabi ak ñoom ñu bari wax dëgg yàlla tari nañ fii ci diggante boobu wax dëgg yàlla ginnaaw bi nag samay rakk ñëw nañu jël relève bi nekk fi ak ñoom ba tey jii ñu ngi ñaan nag yàlla barkeel yàlla yombal leneen li ci des lépp loo xamante ni soxla nañ ko ci ay xubaat rek yi ñu bëgg a génne yàlla may ñu kàttan yoo xamante ni dinañ ca jaar ba réussir projet boobu ñu bëgg wasalaamualeykum wa rahmatullah. waaw jafe-jafe yeneen yi mooy daara boo ko yoree di benn loxo état bi xamagu la ndax ñàkkul ni état bi ñi nga xam ñu ngi leen di dimbali waaye nit mënul dimbali maanaam ku mu xamul kon ñun xamuñu ñu ba di ñu dimbali ki la xamul nag maanaam mënul la dimbali yaakaar naa ni ñàkk xam rek la ndax yaakaar naa ni du boot ñii di wàcce ñi wala di bëmax ñi waaye kon ñun it lu tax xamuñu ñu loolu mun nañu wax ni ci ñun la waaye ñun it li ñu tënk ba xamuñu ñu mooy daara ji dañ ko mënul boole ak dara donc ñun langaamu ci côté bu nekk jafe-jafe bi nag métti na méttiwul ndax ku yor 100 personnes di leen dundal di leen faj te yalwaan yu demuñu fenn matt mi ñuy toggale daara taalibe yi képp problème matt rek matt mi ñu leen di toggale rek day poser problème kon waxuma waaye loolu yépp nag suñ borom dafa ñu koy wërsëgal ci lu yomb parce que it ku santul da ngay xarab te it ñun amuñu kenn ku nu war a sant ku dul yàlla parce que gisuñu lenn loo xamante ni bii jafe na ci jafe boo xamante ni bii jar na ñu jëkk naam dinañu dem ci bitig yi leb am nañu ay wëllëre mën nañu lebal dégg nga 2 tonnes ceeb 3 tonnes ceeb dinañu lebal ba ay lu ko ëpp dinañu lebal ay 30 bidon d'huile ak yeneen waaye léeg-léeg sunu borom nag wërsëgal ñu daal di fay ñooñu continuer xëy na nag yàlla du ub buntu ub fenêtre wàcc rideau du ko def maanaam bu ñu amul ci côté bi it am na ci côté boo xam ne ñun ak moom mi nga xam ne moom moo wàcce alxuraan te ñun ci alxuraan ji liñ ci jublu rek ak li tax daara ji li ko tax a jóg bu dëgg-dëgg bu ñu la waxee li ñu tax a jóg mooy ñun yàlla rek lañ ci wutuñu ci alal wutuñu ci ku nu fay wutuñu ci ku nu gërëm wutuñu ci ku nu sant wutuñu ci bañuñu ku ñu ci xarab li ñu bugg daal mooy ci sunu doyadi gi ñu yëg ci sunu diggante ak sunu borom maanaam ci manqué gu nu manqué ci yi ñu waroon a def te sunu borom bi santuñu ko wala yi ñu waroon a dolli ci li ñu sunu borom sant ci ay yu baax te ñu manqué la ko yooyu moo tax ñu yaakaar ni loolu manqué ci ñun te ñu yëg ko te muy manqué te la nga xamante ne bii moo tax mu manqué ko mooy tooñ ko loolu la ñu yaakaar ni pour ñu suudee ko damm-damm yooyu mooy ñu jël doomi jullit yi def alxuraan ci ñoom def ko ci sunu njaboot maanaam fexe ba ñu am xam-xam fexe ba ñu jub fexe ba ñu nekk nit ñoo xamante ne bii ëllëg suñu génnee àddina ñooñu dinañ ñu fàttaliku dontelee benn bis sax ñaanal ñu yàlla dontelee dégg nga génn nañ àddina même bu nu ñaanalul sax waaye alxuraan jooju toxoo ci ñun ak ci sunuy kii dugg ci ñoom toxoo ci ñoom dem ci ñeneen ñooñee du ñàkk benn bis sunu borom am génn góor goo xamante ni baaxal na ko ci biir ñooñee te loolee yool boobee rek la ñuy séenu xëy na sunu borom dinañu ko musa jox ci sunu biir bàmmeel loolu daal mooy hadaf bi mooy objet bi xaw ma objet lañ koy waxoon la moom mooy li ñu tax a
asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi man la Abdou Karim Kunta di doom ci Serigne Bekkaay Kunta nekk fii ci Ndànkanaar ci daara yi al Irsul Bekkaay fii ngeen gis ñu taxaw fi mooy tool bi nga xam ni ci la ñuy liggéeyee di ci yëngatu ñu def fi ay garab yu bari ne dañ fiy def maraîchage di fi en même temps it ñu ngi yar ci côté bi mais ñi fii mooy place bi nga xam ni mooy place su mbay mi ak maraîchage bi ak garab yi loolu daal lañ leen doon présenté gis ngeen garab yi ñu ngi commencé sax di am ay doom ak yooyu am na ay mango am na ay lingoom am na yeneen xeetu garab yu fi nekk yoo xam ne bokkut ak yooyu waaw yëpp waaw projet bépp boo xam ne dina dimbali daara soxal na ma. lii de xale bi jàng bi ma ko doon jàngal bu fekkee ndax mun na maa yor programme boo xam ni ñoom ñu yor programme bu ko gën parce que loolu moom ci mbirum pédagogie la nit ki mun nga yor programme di ko doxal waaye loolu sa xam-xam foofu la yem nit mun na ñëw wan la lu gën a baax li nga doon def loolu nun duñ ko bañ liñ dul nungu daal su fekkee kenn duñu ci forcé moo di ni ñun li ñuy wut yàlla lañ ci wut lépp lu ñuy xañ ñu am yàlla ji loola moom dañ ko fay bàyyi waaye sunu dul xañ sunu diggante ak sunu borom ci xale bi bu nu dul xañ ndax ñun xale bi liñ ci soxla mooy ñu yar ko ci yarul islaam ñu jàngal ko alxuraan ndax fii am na xale yoo xamante ni bi jàng nañ fi bokk na ci xale bi fi ñaareelu xale bi fi tari bi mu taree alxuraan maanaam bis bu mu taree nga xam ne jiite na fi naafila ñetti at di gën a yeesal tareem di ko gën a rattaxal ñetteelu at bi ci la def entrée en sixième ci école bi am na entrée en sixième donc dem mi ngay jàng sama sët la mi ngay jàng Mbàkke donc tare na ba noppi mais fii mu ne mi ngi ci école bi di jàng français te fii la tare am na ñoo xamante ni bi danoo jàng rek ñu yóbbu leen waaye nag ci ñàkk moyen dafay tax xale bi maanaam ak yar bi nga bëgg a yar xale bi moo tax ñu féetewoo xale yi rek ni ñiy jàng alxuraan ñu jàngal leen alxuraan jàngaluñ leen tubaab naam bañuñu ko ndax bu ñu amee koo xamante ni bii dafa amoon beneen xam-xam boo xamante ni bii mun na ko jox xale yi ci dégg nga te du yàq ci njàngum alxuraan mi dara ak xam-xam bu mu mun a doon moo xam français la moo xam latin la moo xam anglais la moo xam lu mu mun a doon ñun loolu dañ ciy d'accord ndax xale bi dafa war a xam lépp maanaam du alxuraan ji daf ko war a yóbbu ci mu xam lépp te xale xelam àttan na xam français xam alxuraan xam leneen maanaam xelum xale bu fekkente ne bii dolliwu ca dara lu dul jàng rek lu nekk mun na ko xam loolu duñu ko bañ li nga xam daal moom la ñuy bañ mooy lu nu jële ci sunu dono bi ñu nekkoon dono ñu sos ko tudde ko dono sunuy maam maanaam ñu jële ñu ci maanaam dugal nu ci dono keneen bu dee dono keneen la moom du ma ko mun waaye su fekkente ni bii xale bi day jàng alxuraan comme ci sunu programme waaye ñoom ñu ñëw indil nu koo xam ne dañuy dimbali ci njàng mi dimbali ñu ci dëkkuwaay bi dimbali ñu ci dundin gi dimbali ñu ci lépp loolu lu tax ñu di ko bañ parce que ñi ñu ko defal gënuñu ñu ci yeel te ñoo ngi ko defal ñee ca CM ba defal ko ñee ca primaire ba te ñooñee doomi sa nañu nekke doomi réew mi noonu la ñuy nekke doomi réew mi kon donc nee ñu tabaxi CM bi tabax ki waroon ñu nit ku ñëwoon tabaxal ñu ko defaral ñu ko indil nu yeneen programme yoo xamante ne du yàq dara ci li ñu doon def loolu dañ koy nangu loolu defe naa ni moom may di la sant di la gërëm de am nag dénkaane loo xamante ni bi
war nañ koo dénk sunu bopp dénk ko doomi daara yëpp mooy doomu daara yi jullit yi ñi gëm yàlla nanu xam ne alxuraan mooy li nga xamante ni bii moom rek moo mun a régler problème mu àddina bi ak koo mun a gis ak lu mu mun a def bu biiram setul sell li muy def du mu da baax alxuraan nag li muy def ci nit mooy dafay jëkke raxas xolu nit ki maanaam mi ngi mel ni garab guy raxas deret pour feebar ya ca nekk mu bañ caa ne waaye feebar yi nekk ci xol nag moo yées feebar yi nekk ci kii ndax feebaru iñaan bañante rayante jël yëfi jàmbur wax lu dul dëgg jubadi maanaam ak la mu làmboo yépp alxuraan loolu lay dindi ci nit ki samp ci gëm kenn muy yàlla gëm lenn muy lislaam roy kenn muy yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu ko te dëggal ko doo jëw doo fen doo rey nit doo jam nit doo jël alalu jàmbur doo sàcc doo fen doo rambaaj doo lekk miraasum jàmbur doo nungu jabari jàmbur doo daw ak doomi jàmbur doo def lépp loo xamante ni bii boo ko defee nit ki su toogee rangooñam toq ci ab dënam ndax xol bu tàng nitu diine noonu lay mel nitu lislaam noonu lay mel su fekkee nag noonu la lislaam mel nga xamante ni bii yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni mooy saani'u rijaal mooy ki nga xamante ni bii moo defar mooy usine bi defar góor ñi su fekkente ni bii yonent boobu la ñuy roy kon ñun waruñu fee bàyyi alxuraan di ko wecceek dara bari na nag koo xamante ne bi day yor alxuraan waaye day mel ni maanaam gëmu ko day mel ni gëmu ko dañuy yaakaar ni sax alxuraan ku ko yor da ngaa tardé man nag bugguma wax loo xam ne dafay mel ni tiitar déedéet du ma tiitar waaye dama ni man maa ngi yore 100 personnes yalwaani wu ma ñi ma yor yalwaani wuñu néewuma kenn ngir yàlla kenn ki yor ñépp moo ma yor sans problème kon ki yor alxuraan te gëm alxuraan di ab jullit dama ni moom laay waxal pour mu xam ne kon jàng alxuraan yor alxuraan di dunde alxuraan du tardement bare na nag ñoo xamante ne bi bu nu demee ba yàgg dañuy defe ne dañoo tardé léegi bàyyi ko mooy am or yore ko ba yàgg nga sànni ko na di xool përëmub jàmbur te loolu ñi bari ci doomu daara loolu da leen a dal beneen bi mooy ñuy ñaan yàlla jàmm ci réew mi ndax kenn ku ci nekk boo waxee ñu di ko teg nit di ko dégg war ngaa wax ak waa réew mi li nga war a wax ak waa réew mi moo di ne ak koo mën a doon na la jàmm gën a lépp loolu nag du ñu ko wax ñun naan sàmba walla demba dama ni képp ku yeewoo ci biir réew mi ñeent nit ñi yeewoo ci biir réew mi ñépp laay wax ñeenti nit ñooñu mooy góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuma kenn mu tàmbalee nag ca nga xam ni moom la yàlla teg ca bopp bi muy président de la république ak ña mu àndal ñépp na leen jàmm
gënal lu dul jàmm loolu sañ nañ koo wax te xam na ni jàmm ko gënal lu dul jàmm waaye sañ na noo waxaat bala ñoo wax ñeneen ñi ni ko dégg nga na la jàmm gënal lu dul jàmm ndax bala ngaa wax ñeneen ñi nga jëkke ko ci moom ni ko na ko jàmm gënal lu dul jàmm ndax bu amul jàmm ñun duñu am jàmm waxtu wu fi jàmm jeexee moom moo jëkk a yëg ni jàmm jeex na ndax bu boobaa esprit tranquille du mën a nekk du ko mën a am waaye ñu nit ci keneen ku mu mën a doon nag te doo président ak koo mën a doon moo xam dangaa yor parti moo xam dangaa yor mouvement moo xam sëriñu daara nga moo xam sëriñ nga rek ak say taalibe waxuma ñaan jàmm nañu def jàmm waaye nag jàmm jooju ñuy waxit di ko wax président di ko wax sunu bopp di ko wax ñeneen ñi waxuñu jàmm rek maanaam ñii bugg jàmm ñii ni bugg naa jàmm ñii ni bugg naa jàmm ñii di tooñ ñii te ni bu leen fayu ñii di fayu lu ñu waroon a muñ ndax kat kuy tooñ na la wóor ne doo am jàmm waaye ku ñuy tooñ ngay fayu it doo noppalu kon su ko defee ñépp kenn ku ci nekk ci Sénégal war ngaa jàpp ni yow yaay président de la république li ngay jàpp ni yow yaay président de la république man dama jàpp ni lii may def fii ci daara ji man dama jàpp ni mooy sama wàll ci Sénégal mooy sama wàll ci réew mi mooy ma jël donte lee ñaari xale wala ñetti xale ma jàngal leen yar leen wan leen aw yoon lii baaxul lii baaxul lii baaxul ba ñu xam ko am na koo xamante ni bii mécanicien la mu jël xale bi jàngal ko mécanicien am na koo xam ne électricien la mu jàngal ko électricien ka nekk ca école ba mu jàngal xale bi won ko lu baax ba mu jàng ba nekk docteur wala ka nekk juge leneen kenn ku ci nekk fa nga féete nga nekk président de la république président ma nuy jox muy signé moom it mu nekk président foofa di signé su ko defee bu ñëpp kenn ku nekk jàppee ni man dama jàpp ni président de la république laa man waxuma ni nag maay nekk président Sénégal déedéet waaye damaa jàpp ni li war président moo ma war ci réew mi fa ma féete nag foofa maanaam sama kem kartan dinaa ko fa def loolu nag mooy sama ndénkaani ci ñëpp nag kenn ku ci nekk defe noonu waaye nag bu ko ñëpp di defit na président defe noonu moom it maanaam su ko defee mu nekk maanaam ñëpp du am kii du am kaa kenn du tooñ kenn ki fi tooñ amee te muy njuumte borom bale te ki tooñit nu ngoo balu dégg nga ñiy atte ñu atte nit ñi ci dëgg ñu bañ leen a tooñ ñu bañ a jël àq kenn dégg nga gouvernement nag bu nu ko defee ni benn saxaaba kenn du sont loolu nag sama ndénkaane la ci côté gouvernement Omar bun Khattab mooy deuxième xalifa yonent bi alayhi salaatu wassalaam Omar avant l'islam ànd na ak doomam bu jigéen ñu ànd ba ca àll ba mu jël peel gas ba mu xóot dégg nga bu mu duggee ci kàmb gi di gas sikkim bi takk na nii ci suuf si bàyyi doom ji di ko faxasal ni ko papa sa sikkim bi dafa takk suuf mu gas ba mu xóot dóor peel ba max ci biir daal di koy suul Omar def na lool xoolal ma kooku lu ko gën a garaaw amul ci àddina Omar def na loolu laa wax deuxième xalifa yonent bi jël na nit kuy dund doomam ju jigéen gas ba mu xóot mu dugal ko ci suul ko waaye l'islam li tax ma ne la gouvernement war na ko jël di ko dundee te ñu xam ni moo gën lépp lu ñu yor parce que it wax nag da nga koy wax te muy dëgg lépp lu ñu yor bu ñu référence woon ci diine ci l'islam ah du tee xam-xam bi leen tubaab bi jox ñu jëfandikoo ko waaye référence yi ñu jële ko ci l'islam mais sëñ bi moo leen di dimbali moo leen di yóbbu parce que ñi fiy toj di yàq kenn jógewu ci daara kenn nekku ci nit koo xamante ni ku ne yar la ci daara koo dem ci kër sëriñ ba mu jóge fa ba sëriñ bi yiwi ko doo ko gis mukk muy toj yëfi jàmbur
du yàq yëfi jàmbur du jël yëfi jàmbur parce que yar na nit ndax bu ma nee du ko def parce que ñoom du ñu organiser waan ñoom ñoo jóge woon ca daara ja nga ni ñee ñoo jóge woon ca daara ja ñooy tojlee doo ko gis ñee ñoo nekk ca université ba ñee ñoo nekk ca école ba ñee ñoo nekk parce que dañoo daje te yaruñu leen ci yaru diine loolu moo tax Omar bi nga xamante ne bi yàlla dugal na ko ci lislaam mu dugg sunu borom dogal mu gëm lislaam dema ci it ak gëm gu wér dëggu dafa dem ba nga xamante ne bi sama borom def ci moom dëggu Omar bi yonent bi génnee àddina muy dox dajana ak ci guddi nii boobu mooy xalifa bi mu fab loxoom teg ko ci benn nit teg beneen bi ci beneen nit nii di doxantu ci guddi gi mooy xalifa ëpp na président de la république waaye ma wax ko pour président dégg ni maanaam du kooku du naatangoom waaye noonu lañ ko mën a waxe maanaam moo doonoon président de la république moo ne woon président jullit yëpp pour ñu mën a dégg wax de bi muy dox noonu ba mu dajeeg benn jigéen Omar di waxtaan ak ñooñu di wax Omar daal di ree ci guddi gi ndaw si ni ko taxaw ni ko kunna naarifuka umayran fa sirta min baadi umayran umara thumma sirta min baadi umara amirul muminin fanzur fi umuri naasi qabla an tadhak ittaqillaha ya Omar fanzur fi umuri naasi qabla an tadhak Omar wàcce loxo yi mu ni ko yow Omar xam nañ la nga di as Omar nga des Omar mooy ba ngay gas sa doom ji di ko suul xam nañ la ñu xam la min baadi Omaran xam nañ la booba nga nekkoon as Omar waaye nga dem ba nekk Omar nekk góor di dem ci xare bi di def lu ne nga nekk Omar waaye nga jóge foofa léegi mat amuloo dégg nga dem ba yàlla def la nga nekk amirul muminin yow ngay dox ci mbedd mi di ree mu ne ko Omar ragalal yàlla moo gën ngay dox ci mbedd mi di ree président de la république boo xam ne nungu naa dégg jigéen ju mu dajal mu ne ko ragalal yàlla nga xool problème mu nit ñi moo gën ngay ree mais kooku référence la kooku mooy beneen bi doomam Abdoulaye dem na marché ñuy jaay aw fas ñu jël fas wi gën a rafet ci marché bi ñu jël ko jaay ko mu ñëw mu ne ko mu indi ko mu ne ko Abdoulaye foo jële fas wi mu ne ko dañ ma ko jaay sàmm mu ne ko mais fas wi mu ñu wax ko mu ne ko njëg gi lii jaaduwul liñ la ko jaay parce que man maay amiru mu'minin moo tax ñu jaay la ko li ñu la ko jaayee du yoon nungu fas wi ne dégg nga daa dem jaaylu ko ñu jaay ko ca marché ba mu delloo ko njëgga fab desu xaalis ba def ko ci keesu jullit yi kooku référence la ci côté bu nekk nag mu nees na cee roy kon dégg nga loolu daal laay tëje di la sant bu baax di la gërëm di la ñaanal di ñaan yàlla taxawal say mbir dëgëral ko yàlla yokk la di nuyu waa Sénégal ñëpp nag di siyaare ñëpp di balu ñëpp ak te wax ji mun na am ci sunu wax mun nañu wax lu dul noonu waaye ñoo koy jéggalu ci mbattatik doomu aadama waaye li nu ci jublu rek mooy lu nu jariñ ci ñi koy dégg yàlla bu ci nit dégg loo xamante ne bi dana ko metti asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi tudd Fatou Diop tari suratul Ghafir si daara Isul Bekkaay Kunta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار الذين يعملون عرشا ومن قولهم يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق